asalaamaaleykum rahmatullah yéen waa groupe Eutou Ramli ñu ngi nuyu ñëpp ziyaare ñëpp di ndokkeel yi ñëpp yi tamit di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen. ñu ñëw ci sunu feeñuwaay tey bi nekk ci wàllum doom xam naa célibataire yi moom du seen darsu waaye borom jabar yi moom seen darsu la. kon darsu bi dafa am benn waaju ku ma santoon consultation bi mu ne dañ ko waxoon dafa am ku ko wax ne ko sa jabar dafa parewul pour am ak yow doom mu ne ma ne ko kan moo la wax loolu mu ne ma benn sëriñ moo ko seetaloo waxu loolu parce que daf ko wax ne ko dama bëgg nga seet sama soxna bu ñu séeg léegi mat 8 ans def nañ lu ne mënuñu am doom mu ne sëriñ bi ne ko sa jabar moo la bëgg a jural doom léegi nag bu mu waxee ne ko suma jabar dama bëgg nga xoolal ma ndax li sëriñ ba wax lu mën a nekk la wala du lu mën a nekk dëgg la wala du dëgg bëgg naa nga indil ma ci leeral commencement bi dama ko xawoon a bañ ma ne ko boo gëmul waa ji ne ko rek gëmoo ko looy ñëw di ma nettali waxam ba pare ne ma seet ko mu ne ma jàpp ci rek parce que sama xel dafa ne di ji jaaxa dëgg la wala du dëgg te mën naa ci fase ndaw si man ko baax na dinaa ko xool moo ko ñaata lay seete mu yónnee ko ma seet ko ginnaaw bu ma ko seetee seet bi na léegi mu ma 3 mois wala mu ëpp ko chaque fois moom may wax ne def ci vidéo bu ci dee vidéo ma envoyé ko ki ma doon seetal bu njëkk man ko loolu du problème kon seet bi moo nekk nii ba ma ko seetee li ma ko njëkkoon dama ko wax ne ko li waa ji wax du dëgg li waa ji wax du dëgg li lay won ne du dëgg demal nga takki beneen soxna nga xool léegi nag takk gur nag waaye moom ci boppam xamel na boppam ne waa ji li mu wax du dëgg ndax moom ci jëfam am na lu nga xam ne jëfam la bu ma ko leerale fi ci seet bi moom nangu na ne moom mooy def loolu te bu dee moom loolu mu ngi ko doon def waroon na fa mën a am doom parce que moom newul Sénégal day dem di ñëw bu ñëwee nag chaque année bu ñëwee day am fi 3 mois door a ñibbi waaw léegi mu am benn soxna su nga xam ne moom moo ko héberger foofu ci lu ma wax waaye seet bi moo ko tudd ku nga xamante ne mu ngi barkeelu ci moom te takku ko xam naa loolu mooy tëyri célibataire yi li ñuy def Dakar rek waaw léegi bu ma ko waxee loolu mu ne ma loolu am na mu ne su ma nekkaale la amul fu mu dëkk maa ko héberger ci kër gi farte ñu nobante mu ne ñun sax dañuy fàtte ne du ñu jëkkër ak jabar maanaam ñoom dañuy fàtte ne du ñu jëkkër ak jabar ñoom waxtu bu ne ñu ngi liggéey ak malaayka bi ci affaire yi ci melokaan googu mu ne ma kooku noonu 2020 bi passé la bokk moom dëkk ba 24 bi ñoom ñoo bokk dëkk man ko dafa def planique mu ne ma déedéet man ko am na doom mu ne ma déedéet ma ne ko kon war ngaa xool waajale day fen wala fenu moom bu mu xoolee bu mu imaginer loolu ci la door a xam ne waa ji waxul dëgg daa bëgg a tas sëyam parce que kee deful planique deful lu ko mën a xañ doom parce que léegi-léeg moom waa kooku dañuy toog di waxtaan wàllum doom te kooku mës na am doom benn doom ci sëy bu mu doon njëkk sëy moom waa kooku dañuy toog di waxtaan wàllum doom ndaw si nag di ko wax ne ko li ma tere ëmb laa xamut moom itam di ko wax ne ko man damaa yàkkamti am doom man waaye bu xelam ñëwee ne du jabaram léegi rek xelam moo koy yedd na ko li nga nekk du dëgg waaw su xel bi kii waatee bu xel moomu demee nafs bi ñëw doom lay bëggaat kooku taalibi Ousmane la taalibi Cheikh Ousmane Konté la kon moom dóor na ay penalty yu bëri ak ay coup franc yu bëri ak ay cornet yu bëri amu ci bii comprendre nga léegi nag moom bu dee dafa dóor ay penalty coup franc ay wéy sama ndey wéy sama baay feneen amu ci bii mu ñëw dóoraat ko ci jabar ji amu fa bii problème bi kon ci moom la war a ne wala ci soxna si la war a nekk ci ku góor gi
kon ci loolu kii moo gouverner di Insa ba mu waxee loolu d'abord Insa kër gu mu ñëw moomu ko étranger la fi gal la ci kër gi moomul kër gi du fi mën a dogal yenn dogal yi waaye tamit mën nañu wax ne moom kër gi moo mën a dogal moo mën a tere moo mën a bàyyi xanaa loolu ñaari wax la buñ ko jëlee ci kër Màkka moom mooy kii yilif ramli bi moom mooy kii moom ramli bi moom mooy kii dogal moom mooy kii tere moom mooy kii maye moom mooy kii xañe yaa ngi dégg waxal kii kañam foofu na ko ñun dañuy jàng est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax buñ ko jëlee nag ci numéro su booba fii mënu fi dogal est-ce que yaa ngi dégg baax léegi nag buñ ko jëlee ci numéro mënu fi dogal waaye mën na fi indi xalaatam balaa may def dara ci loolu damaa njëkk a wax kii kër gi mu ñëw ban doomu fi dëkk Babacar est-ce que ñëw na ci seet bi fan ak fan sa diggante yàlla waaw bisimilah ak fan ci laa ko wax ne ko kii mooy sa noon bi moom mooy sa doomu noon léegi dañu xool noon bi la ñuy njëkk a lijjanti ba pare est-ce que kii kër gu mu taxaw baax na Bakar ah waaw lu tax nga wax loolu non daanu nga lu tax nga wax loolu ah sirnaali li gaay wax nga wax wala am nga waa kii kër gu mu taxaw ndax baax na ci moom wala baaxu ci moom wax naa la ko léegi xam nga ko léegi lu tax Cheikh Baye fa ah Njaay ci pour lan kër témoin baax na ndax am na fi doole dafa yem est-ce que yow d'accord nga ne loolu la ah seen naa di loolu nga ci xam kon baax na kër témoin la taxaw doom bi dafa tablacé ñoo taxaw kër témoin di doomu noon bi waaye taxaw na kër gu néew doole ci moom parce que kër gu muy taxaw dafay xibaar li weesu comprendre nga li weesu loolu bu mu amee terewut kii waxam ñi bloqué gum ko yem foofu ñoo wàcc fii est-ce que taxaw na fu baax fi Njaay ok fu mu taxaw ni kër gu gën la ci moom wala gënu ci moom lu tax nga wax ko mu loo tax nga ne gën na ci moom ok Ousmane yow ki may faral di tudd ci seet bi tout temps nee na Ali Camara moom may faral di wax li gars yi wax laa wax mooy kii chaque jour bu ñu defee seet moom lay faral di tooñ li gars yi wax laa wax kon taxaw na fu baax ci moom ba taxaw na 13e këram léegi li tax ñu lijjanti lii njëkk a lijjanti noon bi te njëkkuñu lijjanti doom bi loolu dinañ ci ñëw ginnaaw bu ñu parlé ñu ñëw kër Ibrahima Taliki directement ñu fekk fii
laaw sane est-ce que lii njaay dina xibaar doom dina xibaar ne doom ma war na mën a am mais est-ce que laasan répété wu na kër kan est-ce que fu mu ñëw ni kër gu am doole la ci moom fii fii ndax fu tane ne wér am na fa kon problème am na kon doom bi ñoo taxaw fii dafa taxaw 5 ci kër Màkka ñoo taxaw 5 ci numéro ci laa ko wax na ko sëriñ bi problème bi fondamental yow la maanaam luy dëggal ne yow la ma vérifier est-ce que doom bi doomu seedeem kii nu mu te doom baayam teew na wala teewut ba ma waaxu ñoo gis doom baay ji fii waaw mu ngi ñëw kay bu ma gisee fi doom baay bi ci laa ko xamal ne ko man ko sëriñ bi yow li ngay jooytu ci sa soxna problème fondamental bi yow la problème fondamental bi yow la donte ndaw si am na sikk gu nekk ci moom feebar gu nekk ci moom li nekk ci moom mu bëgg war a wér pour mën a am doom mais problème doole bi yow yaa ko xamee man ko li lay wonee loolu ne problème bi yaa ko amee yow dafa am soxna su nga xamante ne dañ ci yàgg di ci barkeelu te boo fi may waxal yow yaa ngi ci barkeelu te mënu gut am doom yaa sa tableau bi tey moom lu ko dal caméra bi léegi da ngay uti loo mën a teg si ko tànk bi léegi bu ma ñëwee damaa njëkk ñoo xool Massa Souleymane ak Massa Souleymane ñaari Massa Souleymane yi kii am ngelaw kii am ndox te suuf la ci laa ko wax na ko yow yaa ngi liggéey ak ku nga xamante ne bàyyantewu leen te ba fi may waxal yow nii ba deful effet yow fee te ba fi may waxal yow ni baw boo yaa ngi ci liggéey ci la ma doon a confirmer soxna soosu nga xamante ne mu ngi nekk ak moom diir bu xaw a yàgg ne ma 2020 ba 24 yaa ngi dégg doomu amut te ñoom ñi ngi def marché anbal wa chaque jour man ko nag kon li la waa ji wax ne sa jabar moo la bëgg ta may doom wala moo la bëgg ta jural doom wax ja du dëgg wax ja du dëgg mun ko ba léegi li lay won ne waa ji fan na nu ngoro dafa ñëw taxaw kër jiiti Aliba muy ñaata la këram 9 nu ngoro mi lu mu seq ak kii Insa yow kii nu ngoro lu mu seq ak Insa boo ko xamul moom ma retiré la ci groupe lu mu seq ak Insa lan la ci nu ngoro waaw Njaay kii groupe bi léegi mu am ci at ma ne sëriñ bi na nga am problème écouteur laa wax élèves yi dugg ci groupe bi am ci 1 mois lii dañ koy dépassé yow bi ngay commencé booba kii commencé gut kee toog sa ginnaaw xaritu xale jigéen ñi déedéet yaa njëkk a commencé baakat yow bi may woo téléphone ne da nga bëgg a jàng jamono jooju Pa Moussa moo doon nekkoon di jàng ginnaaw Pa Moussa Babacar ca la ñëw yow bi ma woo yaa ngi Dakar lii xamu ko
da ngay génn groupe bi moom wala 3000 nga doon laaj waa ji sànq nga transféré ma ko yaay tànn génn si groupe bi ak jox ma 3000 ah waaw kon da ngay 3000 bi day ñëw am na problème kay parce que da nga jëli di gis sa bopp ci biti wala Ousmane yow loo xalaat ah ma jégal ko kon yow 5000 ngay joxe ah mu fay 3000 wala nga fay 5000 bu la gënal seen naa li instant mii fii lan la seq fii yow tamit ñëw wax ne darsu bi jëloo ko moom xalaatoo ko déet yaa ko njëkk a commencé waaw kanaa kay yow lii sa problème c'est naa li mi moom commencé na di jàng ram li commencé di yeewu man dama am ñetti élèves yi nga xamante ne bu ñu amee jabar dañoo fàtte li njàng c'est naa li ci la bokk fàtte nga kay kon léegi waxal d'accord nga jël si caméra bi sax ñu xam ne moom lay wax yaa ngi dégg Baye Tidiane moom it dafa aaye woon ba su ma doon xool moom moo doon seet samay seet di ma ko indil ma fexe mu am troisième femme jour bu mu fanaan ndaw si xëy lu ma ko laaj mu ne ma lii moo ko jàngagu ma ko de man ko la cor mu ne coro nga ne lan ba ci wàcce léegi ne comme tomb ni wàcce doom yi si saa si da koo réer barke Rasul mënatu ko mënu ko xamul ndaw si lan la àndal waaye sa mémoire bi la formaté kéemtaan na waaw kon waaw loolu itam mën na nekk Mamadou kii lu mu seqe fii instant donc communication la yow jël nga li wala jëloo ko sénat jël nga wala jëloo ko ah question bi comprendre na ko de dafa jàngut ah léegi nga xool tey fi may kër communication doon communication est-ce que am na fu baax topp leen ko ah Babacar kii Boubacar doon communication am na fu baax yow fu mu toll du ma la wàcc waaw seet naa li doon communication am na fu baax ndax am na fu baax non amul waxalaate ah seet naa li Bakar Cheikh soo d'accord nga loolu li Bakar wax ah non non doomu communication fu mu taxaw kon ne néew waaw waaw non ñaata këram la taxaw laa wax loolu baax na Mamadou ah Ndiaye Babacar mi kay waaw baax na wala baaxut waaw aca bismillah lu tax mu baax lan moo ko baaxal waaw waaw yow mën nañ laa dénk diine gi wala muy wax nag boole ko ñàngal bu garaaw nag ah taxaw na kër gu néew doole ci moom loolu dafa lekk daf koy xibaar càkkooteefam li ko tax a jóg
mënta nekk bu dee tey Moussa dafa feeñ ci seet bi fenn doom bàyyam itam feeñ fenn ñoom ñaari appareil ci seet bi su booba li waa ji wax dañ ci am doute lu tax nga am ci doute ndax Ibrahima Taliki mooy 16e doomu Insa waaye Moussa mooy doom waaw muy 11e doomam suba wax ji day am doute da ngay jël sa temps vérifier bu baax a baax mais Moussa ñëwut Ibrahima Taliki moo ñëw waa ji dafa war a faju te bàyyi barkeelu gu bëri bi bu dul loolu lim bëgg du ko mën a du ma sa sotti kon asalaamaaleykum wa rahmatullah na ñëpp aimé te partagé jërë ngeen jëf ba beneen feeñuwaay